asalaamaaleykum mbokki patriotes yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaare di amoon ay kàddu yoo xam ne rek dañ ko bëggoon yëkkati jëmale ko ci le 30 mars ci saay-saay yi nga xam ne Macky Sall moo leen jiite ñu ne kut ko kut dinañ éliminer le président Ousmane Sonko ci élection yi di ñëw di élection 2024 lu tax nag ñu ne dinañ ko def ñëpp xam nañ ko mooy ne président Ousmane Sonko li ëpp ci sénégalais yi moom lañ bëgg moo gën a favorable pour nekk président de la république en 2024 léegi comme ñoom duñu ay républicains duñu ay démocrates ils ne respectent pas les sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo leen fal fi ñu toog sénégalais yi tax ñoom ñu toog fa ñu ne nag dañoo bëgg a utiliser ay moyens de l'État yi nga xam ne moom la ñu yore moom lañ leen dénk mais dañuy xeex benn nit boo xam ne li ëpp ci sénégalais yi moom lañ bëgg pour lan pour ñoom ñu continuer toog fi di noot sénégalais yi di leen jaay doole te ñoom minorité lañ benn groupuscule la bu ndaw boo xam ne pour ñoom réew du sacerdoce réew daal jiite ko noos la sàcc xaalis jënd ay oto yu neex tabax ay kër rafet nekk ci luxe di am ay avantages ak privilèges di tukki di voyager am seen ay passeport diplomatique ñoom dañoo jàpp ne loolu mooy nguur bàyyi nag sénégalais yi nga xam ne ñoo leen fal ñoom ñu nekk ci pauvreté ñàkk bu ñu añee duñu reer bu ñu reeree duñu ndekki bu ñu feebaree duñ mën a faju amuñu ay tali yu baax inondation di leen bëgg a rey seen ay ressources ñu jël ko jaay ko tubaab bi Sénégal am na or am zircon Sénégal am na pétrole am gaz am 700 kilomètres de côte am phosphate am fer lépp loo xam ne day développer le réew rek nga xam ne benn rek bu amoon ci benn réew ak nu réew ma mënta toll buñ ko jaaralee ci yoon réew ma war nañoo mën a bañ a sonn am na Sénégal waaye nag terewul sénégalais ñu ngi pauvre ñàkk ba am na sénégalais yoo xam ne sax dañuy dugg ci gaal di dem Europe ñi nga xam ne àgg nañ bu ñu àggee dinañ fa daj coono yu métti di dund racisme ak coono yoo xamante ni pour am kayit ñi nga xam ne nag ñoom ñàkk nañ chance dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy des ci ndox mi parce que risque la nag daal di dee loolu yëpp coono la am ñoo xam ne jàng nañ ba jàng jotee am seen ay diplôme mënuñoo liggéey ndax amuñ mbokk ci nguur gi réew bu jaar yoon compétence moo fa war a compter l'homme qu'il faut à la place qu'il faut waaye réew moo xam ne fekk amoo mbokk ci groupe bu ndaw boobu noonu rek nga xam ne ñoom ñoo jël en otage réew mi yow mënoo faa am liggéey ngay gis ñoo xam ne sax dañuy bokk ci groupe boobu amuñ benn compétence amuñ benn diplôme bu leen mën a teg ci yenn place yi waaye dañu fay toog am ñoo xam ne politique mooy tax ñu toog fa parce que dañoo ànd ak njiitu réew mi nga gis ñoo xam dañuy am compétence ànd ñoo njiitu réew mi bokk ñoo moom xalaat ñooñu dañ leen di réprimer duñ leen jox benn poste mais nuñ fexe pour tëj leen ci kaso yi yàq seen àdduna loolu nag maa ngi lancé appel sénégalais yi un appel solennel en tant que patriote ma bëgg yéen ñëpp ngeen jóg taxaw ñu jàmmaarloo ak Macky Sall lépp lum ko jaral moo groupam bu bon bi mu àndal seen mafia bi ne dinañ jaay doole sénégalais yi dinañ jaay doole le président Ousmane Sonko pour éliminer ko ci élection yi di ñëw dama leen di ñaan ngir yàlla nañu jaral lu ko ëpp képp ku ko def képp ku bokk ci xeex bi defoo ko parce que Ousmane Sonko moo tax mais dañ koy def pour Sénégal parce que Sénégal république la Sénégal démocratie la kenn amul droit di ñëw ne da ngay toog di ñuy jiite ba mu neex la nga dem sa yoon wala nga teg fi keneen da ngay ñëw nga def sa ñaari mandat maximum nga dem sa yoon bàyyi sénégalais yi ñu tànn ki leen neex ñu fal ko gis nga sénégalais yu bari ñu ngi bëgg a jot seen carte d'identité mënuñ kaa jot mu ngi waroon na def révision exceptionnelle parce que année bi du année électorale pendant 6 mois nee na du ko def 1 mois lay def loolu lu tax mu koy def mooy dafa bañ primo votant yi dem jëli seen carte d'identité parce que xam na ne
ñooñu duñ ko votel day bañ primo votant yi am carte électeur parce que buñ ko amee duñ votel lu takk ci moom Ousmane Sonko la ñuy votel loolu nag képp koo xam ne citoyen nga même boo àndul ak Ousmane Sonko yeneen yi Macky Sall di def di jaay nit ñi doole di leen xañ pour ñu am carte d'identité di leen xañ seen àq ak seen yelleef jël Sénégal judiciarisé ko maanaam lépp justice la jàpp nañ ko tëj nañ ko retour de parquet mandat de dépôt rek ngay dégg ci ay nit ñoo xam ne defuñ dara lu dul ñàkk ànd ak moom te am nañ ci droit mu jàpp leen tëj leen te ci moment boobu ay nitam ñu ngi def lu tax ñu jar leen a tëj ñii dañ leen a tudd ci ay détournement de deniers publics ay corps de contrôle épinglé leen mu leer nañ mu leen di protéger soi-disant procès en diffamation bi ki mu ngemb ne pour mu porter plainte Ousmane Sonko te ñëpp xam nañ ne moo ko ngemb moo nekk ci gannaaw kooku 29 milliards ci lañ koy tudd heure bii buñ nekkoon dans un vrai état de droit dem na wuy ji tribunal ñu koy àtte laaj ko fan la dugal 29 milliards yooyu ñu koy tudd waaye loolu yëpp mafia bi bàyyi nañ ko fa maanaam mafia wu Macky Sall bi nga xam ne ay juge ñu ngi ci biir ay sëriñ a ngi ci biir ay homme d'affaires a ngi ci biir ay membre de société civile a ngi ci biir ay communicateur traditionnel ak ay sportif ak ñoom ak seen journaliste yi ak seen soi-disant chroniqueur yi nee nañ fa ñukk loolu di chargé ki nga xam ne daf ne diw épingle nañ ko ci benn rapport léegi ñoom ñëpp seen mafia boobu nee nañ dañoo bëgg Ousmane Sonko bañ a nekk candidat te nëbbatuwuñ parce que li tax sooy bañ nit nekk candidat mooy ne nit ki bu nekkee candidat daf lay gagné kon yab gi ñu yabee ba ne ñun dañoo bëgg kenn pour tànn ko ñu ne kii kenn du ko fi tànnee dañ koy éliminer parce que ñoo yore justice donte ay weer moo ne fi dese mais dinañ def ay pexe ba kii du bokk su bokkul ba pare ñun ñu toog ñun ñu amul droit bokk maanaam Macky Sall mu amul droit bokk nga xam ne constitution bi da ko exclure ci course bi mu ne moom day éliminer ku am droit bokk jaarale ko ci ay waxu ñàkk fayda ay caaxaan ba pare moom mu bokk jiite réew boo xam ne ñooñu bëgguñ ko majorité bi bëgguñ ko ay nitam di ko gëmloo ne ko ñooñu bëgg nañ la te moom xam na ne nitam yooyu dañuy fen xam na ne moom ci boppam kenn bëggatu ko amul kenn koo xam ne bëggati na mu jiite Sénégal léegi nag moo tax ma bëgg sénégalais yépp jóg ñu am fula am fayda nañu jaral mbir mi du Ousmane Sonko bu leen déglu kenn ku leen di wax ne Ousmane Sonko ngeen di xeexal pour mu falu dañuy xeex pour Sénégal nit ñi respecté ñu jox ñu cër mënuñoo nekk ci réew boo xamante ni sàcc yi ak saagakat yi trafiquant de faux billets yi trafiquant de passeport diplomatique yi ak ñi nga xam ne dañuy def appel au meurtre di wax ne nañu ray nit ñooñu kenn du leen def dara léegi nag ñi gor ñu set wecc ñi nga xam ne defuñ dara ñoom la ñuy jàpp di leen yóbbu tribunal boole leen ak des juges de merde ñu ne dañuy jéem a condamné ñooñu pour yàq seen casier judiciaire ak di jàpp ay nit yu deful dara di leen ubbil ay instruction te dossier yooyu noonu su fekkoon sax dëgg la te du dëgg flagrant délit la ñu war a dem ñu àtte leen mais duñ ko def dañuy jël ay nit def leen détention préventive ak arrestation préventive dans un état de droit kenn du xañ nit liberté ci ay caaxaan ba pare dem tëdd sa kër di nelaw yaag sa ay njaboot di añ di reer di naan sa ataay boo xëyee jël sa ay doom yóbbu leen école ñu dem jàng ji pendant ce temps nga tëj yaay jàmbur yi tëj papaay jàmbur yi tëj ay frère jàmbur ak ay sœuru jàmbur ci lan ci ay fen ay caaxaan ci jaay doole ci intimider nit ñi di semer la terreur pour bëgg nit ñi ragal la ba yow li nga bëgg a def nga def ko ànd seeg sa justice ànd seeg sa police ànd seeg sa gendarmerie loolu waruñ kaa nangu. Le peuple est souverain souveraineté bi ñoo ko yore ñoo yore doole ji ñëpp a ngi xeex pour libérer seen dëkk France a ngi xeex yeneen dëkk yëpp ñu ngi xeex pour libérer seen dëkk France ñëpp xam nañ ne état de droit la ñëpp xam nañ ne dëkk justice la mais boo leen tegee loo xamante ni jaaduwul dëkk ba ñëpp ay génn ne lii jaaduwul kon Sénégal nañ am fulla nañ am fayda juddu gu rëy ndey ak baay waaye fulla ak fayda boromam
inna allah la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. yàlla du soppi mukk benn dëkk lu dul waa dëkk ba ñoom ñoo bëgg a soppi seen dëkk ba wàcc xeexal ko seen bopp. ku leen di gëmloo ne leen bu leen wàcc bu leen xeex seytaane la naa fex la te affaire am baax na te moog Macky Sall ñoo far. lu ñëpp bokk bu leen nangu benn groupe bu ndaw bu tekkiwul dara di toog di ko séddoo. def nañ ñu ko fukki at ak benn 2024 lay am fukki at ak ñaar doy na ñu ne du doy dañuy continuer di ñuy noot seen ay jeex na ñu ne seen ay jeexul dañuy toog par force ba pare éliminer ki nga xam ne moom moo war a toog. loolu buñ ko nangu nañu am fulla nañu am fayda xeex bi pour bu keneen ñëwee bañ a defati li Macky Sall di def nii ak ñi ko jiitu woon. loolu moo waral xeex bi waaye xeex bi du Ousmane Sonko la personne de Ousmane Sonko nekkul ne sénégalais yëpp la intéressé. dafa am benn parti sénégalais yoo xamante ni Ousmane Sonko lañ bëgg waaye réew pour mu baax tegu ci yoon lépp jaar yoon ñëpp di dund bu jaar yoon équité am fa justice am fa égalité am fa il faut waa dëkk ba wàcc xeexal ko seen bopp pour loolu mën a am. France bi ñu ko bëggee dañ ko def 1789 Iran bi ñu ko bëggee def nañ ko 1979 Espagne def nañ ko Italie def nañ ko. adduna bi def naa ni ñu fi def révolution bari nañ. Mali def nañ ko récemment. Algérie def nañ ko. Tunisie def nañ ko. Égypte def nañ ko. Sri Lanka temps yi la gis nga def nañ ko. kon Sénégal nañu am fulla am fayda ndax ñu respecté ñu ci adduna bi. adduna bi réew yu baax yépp dañoo def révolution bi ñu gisee lu jaaduwul pour réew ma mën a baax. réew yu baax yépp dañoo guerre ñiy def révolution pour nit ñi mën leen a respecter donte ñun ñaanuñu yàlla nag dem ci guerre mais nañu jóg taxaw takku xeex ak Macky Sall ak oligarchie bu bon bu mu àndal bi nekk biir Sénégal noot sénégalais yi téye leen en otage di lekk suñu xaalis di séddoo suñu alal. nañu jóg xeex ak ñoom xeex bari na ay façon bari na ay forme ñi leen di wax naan leen bu leen xeex ay seytaane lañ dañ fi nekk naan leen bu kenn taal dëkk bi xeex du taal dëkk kase. xeex bari na ay forme lu mu laaj nañ ko def pour libérer suñu dëkk. asalaamaaleykum wa rahmatullah.